أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وأسنى قديمه وأمته وسلم تسليما. mbokki daaray Masaalikul Jinaan ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, te ñaan sunu borom subhanahu wa taala nangul ñu sunuy jàmm yàlla te jéggal ñu sunuy mboolem rëcc rëcc. ñu dellu siwaat ci sunu bind tey ci téere bii di Masaalikul Jinaan, te ñu ngi war a tàmbalee ci tanbihaatun wa tattimaatun axrajtuha min addahabi wa gayrihi. tanbihaat buñ ko waxee mooy ay yeete, wa tattimaatun ak ay mottali yoo xamee ne axrajtuha génne naa ko min addahab mu bàyyi koo ci téere ba tudd addahabul ibris li nga xam ne Cheikh Mahamadul Yadali moo ko def, wa gayrihi ak yeneen yoo xam ne nag maa ngi ko jële ci yeneen téere. xultu wax naa, kon day mel ne sëriñ bi moo wax, ndax waxoon nañ la baatu xultu foo ko gisee ci téere bi rek xamal na loolu yi sëriñ bi ko wax, waaye nag toxal ko ca maanaay waxu borom xam-xam yu baax yi jiitu woon. moom la waxoon daan ne wa xaysu ma dakartu lafsa xultu fa min maani qawlihim naqaltu. kon sëriñ bi nee na xultu wax naa, laqad warra wor na allaaynu ku nu rëbbuka te moo di seytaane. sëriñ bi nee na seytaane mi nga xamee ne yàlla daf ko rëbb, ndax suñ borom moo ne ko woon wa inna alayka laanatiya ila yawmi ddin. iblis moom yi war na annaasa nit ñi, daa war nit ñi mooy daf leen a nax gi mooy wastaxalu soxla woonan bi maa ci la nga xamee ne ya jurru dana bijj albasa ay. iblis daf leen a nax ba tax ñuy soxla woo loo xam ne aw ay rek la leen bijjil, waaye du leen bijjil njariñ. wastaxalu ñu soxla woo bi ilmi ma ci xam la nga xamee ne laa yanfa'u du jariñ fil qabri ci bàmmeel, wal ashri ak bisu pang ba, bis ba nga xamee ne ci la yàlla yi dajale nit ñi. wama ak loo xamee ne laa yadfa'u du jañ anhum walis leen adaba rabbihim mbugalu seen borom yowmal jawaabi su ñàqare ba. kon saytaane dafa nax nit ñi. nax gi mooy rek dafa leen xiirtal ci ñuy soxlawoo di xam loo xamee ne du leen jëriñ ëllëg bu ñu tàbbee ci seen bàmmeel, waaye du leen jëriñ ëllëg bu ñu dekkee ba dajee ci kanam suñ borom subhanahu wa taala. loolu leen ñu xam kon du leen jëriñ àdduna, waaye du leen jëriñ àllaaxira. waaye tamit saa su ne ñi ngay jàng di jëm ci loo xamee ne ëllëg loolee ñu nekk du leen fegal mbugalum yàlla sunu borom keroog bés penc ma. ndax nit ñi nga xamee ne léeg-léeg dana nekk ci lool dana ko fegal sawara ëllëg, ni ki noonu nii léeg-léeg dana nekk ci loo xamee ne bu ëllëgee moom dara mënta dox diggante mag sawara. waaw wan xama ko ñu nuuru fil xafalaati ci ak sàggante, wal hawa ak bànneex. nga ëpp ci nit ñi saytaane war na leen ba xeertal leen ba ñu nuur maanaam dugg ba jeex tàkk. nuur moom mooy dugg ba jeex tàkk. waaw day xoolal ki nga xam ne day fee ci am ndox léegi maanaam mën naa dugg ca biir ba jeex tàkk nga xam ne jëmmam ji dara du feeñ. day mel ne kon ñoom seenu càggante ak nuur gi ñu nuur ci bànneex bu leen lor nañ ca tàbbee daal ëpp na lool.
te li leen ko yóbbee mooy seytaane moo leen war. sëriñ bi nee na fa laysa kullul ilmi déet bépp xam-xam saxtiwaa di boroomu làq nafan njëriñ. sëriñ bi nee na du caagi ne xam-xam yëpp moo làq njëriñ déedéet. wa laysa kullul ulamaa i déet boroom xam-xam yëpp nag fi istiwaa i ñuy yemoo. boroom xam-xam yëpp yemuñu. da leen gis koo xamante ne buy yëkkati kàddu di ko jëmee ci boroom xam-xam yi du ca settee kenn ñëpp lay maasaale lay maase ñëpp lay maase la daal la bëgg a wax waaw. waaye sëriñ bi nee na boroom xam-xam yëpp yemuñu. li wolof di wax naan ku ne ñëpp a yem am ñu gedd seen cër kon ñëpp moom mun ñoo yem ala kulli haal waaw. bañ nañ ko ba demee ba ci alxuraan sax suñ borom noonu lay waxee waaw. ashaabul yamin ak ashaabul shimal ñaar yooyu nag ñoo am xizbullah ak xizbu shaytaan moo fi nekk waaw. waaye tamit ci yeneen barab da nga gis muy wax naan am naj'alu alladina amanu wa amilu salihati kal mufsidina fil ardi déedéet lu ñu am de waaw. am naj'alu almuttaqina kal fujjar kon ñëpp yemuñu. ndax seytaane kàttan gi mu am ba mën a yàqal nit ñi am na ci ñoo xam ne mënul ci ñoom dara ndax ba mu waxee ne danaa bewloo nit ñëpp mu wax ne illaa ibadaka minhumul muxlasin dara yow yàlla ñi nga xam ne yaa leen aar yaa namu ci ñoom ak tex ñooñu de xam naa ne moom du ma leen mën a bewloo. lim la waxoon ne la du caage na xam-xam yëpp moo làq njëriñ mu ne fa fil ulumi am na ci xam-xam yi maa loo xamee ne yu xas yi dafay wowal alqalba xol. xeeti xam-xam yi bari na lool te ci biir xeeti xam-xam yooyu am na ca xam-xam yoo xam ne dafay wowal ab xol boobu yàlla nañ ci yàlla musal. wa yujibu te dana waral alkibra rëy am na ci xeeti xam-xam yoo xamee ne dafay waral nit ki ak rëy nekk ci moom jàpp ne yaa féete kaw ñëpp. wayen si muy fàttaloo araba buur ba am na ci xeeti xam-xam yoo xamee ne day tax nit ki fàtte yàlla waaw. xeeti xam-xam yi am na ci xam-xam yoo xamee ne nit ka dana ca xuus gu ëpp ba day fàtte yàlla sax day fàtte ne kat lii yàlla mooy ki nga xam ne moo ko sottal te lu mel ne tubaab yi waaw. léegi ñu àgg fu kawe lool waaw am luñ fa def lijjanti ko waaw nga di leen yéemu ba fàtte yàlla mi nga xam ne moom moo sottal lool waaw. kon loolu bëriwaa na muy am ñu tuddee xam-xamu science léegi am ñoo xam ne yàlla da leen ciy cërale ñu xam ca lu bare kooku nag ak ngëm yàlla bu nekkul ci yow mën naa tax nga jàppe ko sax mu doon yàlla ju ndaw. kon du caa gën a xam-xam yëpp moo làq njëriñ ndax am na xam-xam moo xamee ne nit ki bu ko amee man na ko yóbboo mu rëy waaw ku mu gis rek jàpp ne yow moo la féete kaw. wa hakaza niki noonu fil ulama ci borom xam-xam yi nekk na ci borom xam-xam yi xaw mun aw nit jazaohum seen fay xadan ëllëg aradan mooy alkane wala mun ak yeddeel. dafa lay firi lim la waxoon ne la walaysa kullul ulama fi istiwaay borom xam-xam yëpp yemuñu ndax kat ci biir borom xam-xam yi kon du ñëpp am na ca aw nit woo xamee ne ëllëg seen fay mooy alkane ak yeddeel waaw. am nga xamante ne ëllëg yeddeel ak alkane mooy seenug fay waaw. ndax amaana ñoom lañu xamoon jëfewuñ ko woon daanañ ca xirtal nit ñi nag di leen ca soññ waaye nag jëfewuñ ko woon dara
te mooy li suñu borom di wax atamuruna an-naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaaba afala ta'qiluun. kon loolu yàlla nañ ci yàlla musal. li wolof di wax naan bala ngaa digle ca ngay dangay seet ba pare. waaw wa fi nizaami cheikhina al-Hilaali nekk na ca wayu sunu sëriñ ba te moo di a cheikhina al-Hilaali radiya yàlla na gërëm ko anu ci moom allahu yàlla sol jalaali yàlla mi borom màgg. ñëw na ci ay wayam ginnaaw bi ñu ko ñaanale yàlla gërëm ko mu wax ne al ilmu xam-xam dëgg maa mooy la nga xamee ne ak saba fagul na xashyatal alim ragal yàlla mi nga xamee ne mooy aji xam. xam-xam dëgg mooy xam-xam bi nga xamee ne dafa fàggul ki ko xam ak ragal yàlla. waaw ndax innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama ñi gën a ragal yàlla ci jaamam yi mooy ñi nga xam ne dañoo xam. fa man xalaa ku wéet min ha ci ragal yàlla googii de fa jaahilun ab jaahil la mulim ku dikke luñ koy yeddi maanaam daal ku def luñ koy yeddi. képp koo xamee ne dangaa jàng ba yey say kayit comme niñ koy waxe wala nga jàng ba jeexal téere yi yeeg mboolem fànni xam-xam yëpp waaye defut ci yow ak ragal yàlla yow nag nga yëg nga ñàkk bañ yëg boo nga xam ne yow ab jaahil nga kon ndeke jaahil moom lu yaatu la. nit ki mën naa jàng ba noppi doon ab jaahil lu caagee ne ku jàng rek borom xam-xam nga. kon balaa ngay doon borom xam-xam day fekk xam-xam ba jural la ak ragal yàlla. xultu wax naa fa lay sa yan fa ba tey xultu ñëwaat na kon sëriñ bi moom mooy wax fa lay sa yan fa du jëriñ al abda jaam bi ulumul xam-xam yoo xamee ne yeru muhaa dana ko sàkku li xubbi madhin ngir bëggu tagg laa yërim wow du dokk. sëriñ bi nee na jaam bi daal xam-xam boo xam ne daf koy sàkku ngir bëgg ko tagg boo xamante ne du am yemukaay bëgg rek gaay di ko yéem moo fi raw jaar na barab sàngam am na diplôme sàngam loolu dong moo ko tax di sàkk xam-xam boobee bay boo mu xam ne xam-xam boobu du ko jariñ. waaw wala lazi de xam-xam boo xamee ne yut la ba des na ko sàkku di tasaabuqi ngir rawante awil munafasate wala xëccoo kal munafiqi ni ki nafiq la. xam-xam boo xam ne nit ki daf koy sàkku ngir rek mën a raw ay moroomam ngir rek ñu ne moom de moo ëpp xam-xam ci gaañi. waaw ki daal amul benn borom xam-xam buñ koy tëkkaleel. waaw bu doon ab course daal manees naa wax ne kon moom moo jël raw gàddu ga. waaw loolu dong nga tax nga di ko sàkk di ca sonn te mu bari lool nag am na ñooñ loolu dong nga tax ñuy sàkku xam-xam ngir rek ñu leen tudd fu ne. waaw kon yooyu yëpp rek mat naa watandiku ndax loolu day mel ne kon yàlla taxatul. te loolu dafa nuroog jëfi aji naafiq ndax am naafiq moom toujours la muy feeñal ak la ci biir dañoo wutee kon kooku moom sore wute am naafiq. waaw yaa ngi wut xam-xam ku la gis xam ne yaa ngi ciy góorgóorlu waaye daal la ca biir moom doonu lu ñu gërëm te yow tasaabux ak munaafasa dong moo da nga di ko wut loolu baaxul. wala li ci det xam-xam ba nga xamee ne yut la ba des na ko sàkku lit tabaaduri ngir njëkkante ngir gaawtu ila fata wi jëm ci fatwa mooy ubbee tontu ay masala wal qadaa ak atte al daa'iri bi aji lor. xam-xam boo xam ne nit ki dafay sàkku rek ngir lan bu ëllëgee muy mën a ubbee di fatwa ñu koy laaj muy tontu loolu dong nga tax muy góorgóorlu ci xam-xam bi ngir ni fa mu gën a kawe. sëriñ bi nee na loolu amul njëriñ. xam-xam bi bul nga sàkku ngir fatwa wala nga di ko sàkku ngir lan doon ab àttekat te àtte ba àtte la boo xamante ne dafay lore. waaw kon yii yëpp rek yu nu ŋàññ la.
fatwa mooy ñu lay laaj ngay tontu su ko defee nag yow kala laaj boo ko xasee ba tontu moom mooy xool bu ko neexee def bu ko neexee bañ a def te dara du la ci fekk bu dee ci àdduna. bu dee qadaa nag atte loolu moom def galaaw ginnaaw bu ñu ko xamalee moom da nga war a wëlbati ko def ko boo ko deful yoon mën naa dal sa kaw waaw. kon loolu mooy teqale diggante fatwa ak qadaa. fatwa moom dañ lay wax waaye nag duñ la teg pression ngir nga def déedéet. qadaa nag moom loolu da cee am duñ la wax yam ci waaye danaa la faaw da nga koy def nag. waaw bu dee fatwa ngir rek jariñ nit ñi loolu moom wax dëgg yàlla tiyaabu jëree ci nekk ñu xamul nga xamal leen seen diine wala àtte boo xam ne nga koy teg ci dëgg ba tey loolu lu baax la mën nga ci amee yi bu bare kon mbokk yi bu ko defee ñu taxawlu foofu rek.